képp ku bëgg a dindi cat lu nekk ci sa yaram wala ci sa làmmiñ wala say nopp wala sa bët wala bépp yàqu-yàqu bu nekk ci yow bindal sóoratul falaq juróom-ñaari yoon muy qul a'uuzu bi rabbil falaq min charri maa xalaq wa min charri gaasiqin isaa waqab wa min charri nafaasaati fil uqad wa min charri haasidin isaa hasada moom sóoratul falaq yi da nga koy. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm wasalaam. maa ngi tolloon ci kon loo xam ne dafay dindi cat loo xam ne dafay dindi cat ma kumba macha allah képp ku bëgg suñu borom musal la ci cat ci sa yaram wala sa làmmiñ wala bépp yàqu-yàqu boo xam ne mi ngi ci yow mbokk yi ma jox leen xam-xam bu ngeen xamul woon xam-xam bu ngeen xamul woon yaakaar naa it li ngeen koy dégg bariwul bu dee mas ngeen koo dégg mooy cat ni muy nekk ci yaramu nit ba gàllankoor ay mbiram noonu itam la cat mën a nekk ci làmmiñu nit moom ci boppam ay mbiri boppam sax nag bu ko waxee mu yàqu lii moom xanaa bu ma ko waxee di ngeen ma dëggal lii ñi jàngul amuñu xam-xam sax mën nañ maa dëggal am na ñoo xam ne seen mbiri bopp lépp luñ ci wax rek loola day yàqu am na ñoo xam ne lépp luñ leen di defaral wala ñu leen koy lijjantil ñu jàkkaarloo ak loola di ko xool faw loola dana am gàllankoor parce que seeni bët dafa am cat am na ñoo xam ne itam lépp lu nar a sotti ci seeni mbir na leen ump buñ ko yëg bu mu dugg ci seenum nopp ndax seeni nopp dafa am cat nga xam ne seeni mbir sotti xam la war a tudd surprise la war a doon ci ñoom waaye buñ ko yëgee rek mën naa yàqu am na ñoo xam ne bu ñu leen doon defaral dara ñu taxaw nii di xool lañ leen di defaral loola day yàqu du yegg am na ñoo xam ne lépp lu ñuy programmer wala di ko waajal wala di ko bëgg a am ñoom ci seen jëmmi bopp sax buñ ko tuddee loola day yàqu waaw sëriñ si lan moo tee ñu jàngal leen ne leen ñeenti cat moo am muy cat li nga xam ne dafa nekk ci sa yaram di la gàllankoor ci sa kaw yaram wala ci sa biir yaram muy intérieur wala extérieur ak cat li nga xam ne dafa nekk ci sa làmmiñ xam nga cat li ci sa yaram moom yow képp lay gàllankoor moom mënta gàllankoor keneen ku dul yow mi mu nekk ci sa yaram bu fekkee cat li ci sa làmmiñ moom dalay yàqal di yàqal keneen ñetteelu cat bi mooy cat li nekk ci say bët dalay yàqal yow ci sa bopp di yàqal keneen ñeenteel bi mooy cat li nekk ci say nopp boo yëgee sa mbir mu yàqu waaye keneen koo yëg ay mbiram it loola yàqu mbokk yi ginnaaw cat am na leneen lu ñuy tudde gaaf nag en général ki mu dal lu yàq ay mbiram waaye ku jëflanteeg moom yàqu loolu la wute ak cat mën naa wàlle bu dee umu mën naa wàlle tëju nag du wàlle waaye umu mën naa wàlle bu dee gaaf it parce que ay soos la yoo xam ne dama bëgg a teqale ko ba mu gën a leer ci seen bopp nit ki bu amee cat nga jaxasoo ak moom tey jii bu doon ci wàllu sëy sa soxna cat topp ko fees dell yow boroom kër bi jaxasoo ak moom cat loolu mën na laa toppaale léegi nag am na ñu koy jaawale naan dafa am gaaf te fekk cata ko topp nga jaxasoo ak moom cat loolu wàll la ni nga xam ne ci wàllu médecine moderne noonu la amee ay feebar yoo xam ne mën na wàllante ci wàllug sëy wala mu wàllante ci wàllu gémmiñ wala mu wàllante ci wàllug deret noonu itam ci wàllug baatin la am feebar yoo xam ne dafay wàllante ci wàllug jëflante bu dee ko umu maanaam nit koo xam ne dafa umu complètement moom boo ne koo jàpp loxo nuyu ko ngeen saafonte jàppal ne yow itam umu nga parce que daf la koy wàll waaye bu dee gaaf
moom ki nga xam ne moo am gaaf moom mën naa bañ a yàq ay mbiram ay propre mbiram waaye képp ku jëflanteeg moom yàqu bu dee sëy la bu dee liggéey la lu man di doon même boo ko jëlee ci liggéey sax liggéey ba day yàqu. moo tax yooyu yëpp mat a xool bu dee ki tëju nag moom tëju bi ci moom la yem loolu mënu koo wàll kenn. léegi nag bu boobaa yii ma tudd mi ngi ci sa yaram dinaa leen jox spécial loo xam ne dafay toj gaaf parce que des fois nit dana am gaaf mën naa doon sax sab xarit waaye nga sentir ne sa xarit bii lépp lu mu yëg ci yow day yàqu nga sentir ne sa xarit bii lépp lu mu dugg ci sa mbir loola day yàqu day échec te yow mënoo échegal dara ci mbiram moom am na gaaf ji du ko lor waaye ki mu àndal lay lor yow nag amoo gaaf moo tax loo yëg ci ay mbiram it du tee mu sotti waaye moom say mbir lu mu ci yëg mu yàqu. yow mii di ma déglu jombul am nga xarit bu mel noonu wala ku la jege ku mel noonu koo xam ne lépp lu mu yëg ci yow rek loola day yàqu mbokk yi li ñu leen di wax nii xam-xam la bu existé adduna lépp am yow kay neel xaw ma wala xamaguma wala sama xam-xam yëggagu ci waaye amul kenn xamu ko loolu moom wax dëgg yàlla ëpp na di wax ku suñu borom dénk tuuti xam-xam danga moytu amul wala kenn xamu ko neel xaw ma wala sama xam-xam yëggagu ci wala xamaguma ko waaw parce que xam-xam du pexe de xam-xam du pexe mën ngaa def say pexe ba am xaalis mën ngaa def say pexe ba nit ñëpp bëgg la waaye def say pexe ba am xam-xam jàng rek tax maa ngi leen di invité di leen woo ci nañu dem jàngi ku leen wax lu dul lii waxu leen dëgg waaw rawatina sëriñ si teel a jóg ñoom ñëpp ku nekk di xëcc naan maa xam lii ku nekk naan xam naa looy xew ku nekk naan suba lii mooy xew ku nekk naan nii lay demee ku nekk naan nee nangam ak nangam kii naan man maay faj aajo yi kii naan maay borom lii maay borom wanaasoog kii naan man maay borom xulleekoog kii naan man maay téléphone booy borom téléphone bu widd ak tur wu nekk dégg nga ko ci sëriñ si yàlla nañu yàlla yërëm waaw maa ngi leen di invité ci ngeen dem jàngi wuti xam-xam te ngeen tarbiyewu ji xam-xam parce que même jàng ba am xam-xam te tarbiyewoo ko mën ngaa am xam-xam waaye du barkeel waaw da ngeen di jàngi loolu mooy dëgg waaw dafa am yoo xam ne bala nga cee mën a nekk à l'aise il faut nga jàng ko waaw parce que à tout moment buñ la bettee posé la ca question doo xam looy wax moo tax jàng gën a wóor waaw léegi nag kon képp ku bëgg a dindi cat lu nekk ci sa yaram wala ci sa làmmiñ wala say nopp wala sa bët wala bépp yàqu-yàqu bu nekk ci yow bindal sóoratul falaq juróom-ñaari yoon muy qul a'uuzu bi rabbil falaq min charri maa xalaq wa min charri gaasiqin isaa waqab wa min charri nafaasaati fil uqad wa min charri haasidin isaa hasada moom sóoratul falaq da nga koy bind 7 fois 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 muy benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar nga bind ko sóoratul falaq sóoratul naasi moom itam noonu juróom-ñaari yoon muy qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi min charril waswaasil xannaasi alladi yuwaswisu fii suduurin naasi minal jinnati wan naasi moom itam nga bind ko juróom-ñaari yoon boo noppee nga boole saafara si ak daakaandey werak xam ngeen daakaandey werak dinaa ci taxaw léegi parce que lu bari njariñ la dinaa leen ci wax lu doy waar tey jii moom daakaandey werak léegi nag boo ko booleeg daakaandey werak nga di ca sangu juróom-ñaari fan wala boog mën na koo ëpp jëlal lim bu la neex boo ci sangu it mën nga ci di guux mën nga ci di naan di ci sangu di ci naan bu soobee suñu borom lépp cat lu nekk ci sa jëmm ci biir ak ci biti cat loola dana ko dindi ci sa yaram ba mu set wecc ak lu mu sori ci yow donte sax da nga koo judduwaale waaw bu dee daakaanday werek ji nag boo koy def ci cangaay boo mënee am sunguf si moo gën te nga bañ caa def lu bari lool loo xam ne day tax saw yaram di kole léegi nag moom daakaanday werek boobu ma jox leen ci tuuti secret bala ma ciy jàll donte waxaguma ci nag du ma ci waxtaanagun waaye dama leen ciy jox secret bu ndaw
bala may jàll gis nga Makhtar Samb xeetu feebaru xol yii ak feebaru foie yi feebaru res xeetu hémorroïde feebaru biir ballonnement xeetu colopathie feebar yi nga xam ne dafa yeb biir Daaka Ndeye Wéré moo ci gën a gaaw gis nga boo demoon hôpital ñu ne la yow mii sa foie bi dafa tilim sa foie bi dafa sonn ba scanner la ko wan la ko nga tiit farataalal Daaka Ndeye Wéré li may wax ni yéen boroom xam-xam yi yéen médecin yi dem leen ngeen gisu ji ko ndax mag ñi dañ koo fonkoon waaw ba pare Daaka Ndeye Wéré dafay prévenir cancer feebaru cancer yow miy jëfandikoo Daaka Ndeye Wéré feebaru cancer du la dal ak cancer bu mu ci man di doon nag waaye yow mi nga xam ne seere daf laa jik foo tollu da ngay seere ak di ballonné di ngelawal sa biir bi naan kur koo tëddal du mën a nelaw ku toog ak yow sax day jekki-jekki di gestu jàpp ne ab machine tracteur xam nga tracteur jàpp ne ab tracteur mooy ñëw ndax sa biir bi dana rrr farataalal Daaka Ndeye Wéré boo amee sunguf si baax na boo amee doom yi baax na bu dee doom yi nga am nag da nga koy def comme si pasti bari na pasti yoo xam ne ci lay jóge moo tax mu efficace original yu baax yi nag moo tax may wax léegi nag bu fekkee am nga doom yi Daaka Ndeye Wéré laa wax Daaka Ndeye Wéré pour mu leer waxuma Daaka Ndeye rek Daaka Ndeye Wéré léegi nag boo ko amee nga di ko ngay màcc doom yi boo xëyee nga màcc ci benn bu midi jotee wala ci bëccëg bi màcc ci benn bala ngaa tëdd itam màcc ci beneen maanaam yow moom li wér te wóor mooy bépp feebaru biir maanaam li concerné tàmbulee ci sa dënn bi ba ci mbirum estomac lu doy waar laa leen di wax du arrangé ñu bëri nag li ko tàmbalee ci sa dënn ba ci sam naq jëpp jàngoro ju fa nekk Daaka Ndeye Wéré mën na koo saafara dama leen di jox tegtal gis nga li feek nit ki mi ngi lekk muy rees muy dem ginnaaw kër di tuur ndox di dem joor di dem ginnaaw kër na xam ne moom wér-gi-yaramam mi ngi en état waaye li feek yaa ngi lekk du rees doo tuur ndox wala boog doo dem ginnaaw kër nga gis ku mën a toog ni la man de semaine a ngi nii dew ma ginnaaw kër boo ko ñëwee ne ko yow anantanda takkaaleel say bagaas boo ko ñemee bu dee sa doomu nijaay la wala sa doomu bàjjan mu ne la man une semaine a ngi nii dew ma toilette wala man mën naa toog semaine du ma dem ginnaaw kër boo ko ñemee nee ko yow anantanda takkaaleel say bagaas te xam ne yaa ngi waaj takk jóg waaw parce que musiba la li ngay lekk war a génn mi ngi mel ne oto bu huile ba dee ba pare ñu bàyyi ko ci oto boobu boo ko dawalee moteur bi day kuule yàlla nañu yàlla musal ci moteur bu kuule waaw du dëgg léegi nag kon li ngay lekk bu reesee la doon ay ginnaaw kër loola daa war a génn bu génnul des ci sa biir nag bol xam yan effet la fay def waaw te faaw mu def effet nag waaw loolu lépp nag bokk na ci li koy gën a saafara te gën cee gaaw Daaka Ndeye Wéré bëri na garab yuñ lay jox yu jëm ci wàllu biir Daaka Ndeye Wéré da cay am mën nañ ko caa bind comme mën nañ ko caa bañ a bind waaye Daaka Ndeye Wéré bëri na loo xam ne dañ ko ciy def mbokk yi kon yow mi bëgg a faju na nga farataal Daaka Ndeye Wéré bu fekkee nag yow sunguf si nga am jaaykatu garab yi danañ ko faral di am demal ci koo wóolu mu jox la original bi kuddu gu ndaw mooy kuddu suukar yi kuddu yi ñuy yëngale café nga koy jël par kuddu boo jëlee kuddu benn ci suba si mën ngaa bàyyiwaat ba ca bëccëg mën ngaa bàyyiwaat ba jant bi soo ba ngay tëdd boo soobee suñu borom bu doon xeetu seere wala ay ballonnement yii yëpp daf laa sonal wala biir buy metti wala yu ni mel boo ko farataalee léegi tey mu tàggali ko ak yow loolu moom bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo waaw Daaka Ndeye Wéré man maa leen ko promesse maa leen ko dig dinaa leen defal émission spéciale boo xam ne ci Daaka Ndeye Wéré képp laay wax lépp lu ci nekk ci ay njariñ bu ci yàlla andee dinaa ko wax mboolem feebar yi muy faj yépp ak yi muy prévenir ba du la dal yépp bu soobee suñu borom dinaa leen ko waxtaanal ak fu mu mën a doon rek nag bu soobee suñu borom waaw.